ملاذ الناس في دين ودنيا بذول دون من بالنوالي شجاع في اختياد واغتنام إلى الإسلام مع ترك المحال جواد. ICFA Institute, Al Madina Travel, Salum Jidda, Sen Info International ak tarixa Tijaaniya in America si njiital suñu imam Muhammad Muntaqa Sakho ñoo leen di may émission bu mag bii di seen diine. Bismillahi arrahmani arrahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. mbokk yi ànd ak ñun ci jotaayu fiqh ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen jéggalu ci yéexu bind bi tey ndax yàlla ak ajjuma ji di rafetlu liggéeyu ñi nga xam ne ñooy suñu admin yi muy suñu doom Mouhamadul Amin ak suñu mbokk Mouhamed Mukhtar tabaarakallahu ñu ngi leen di encourager di ñaan mbokk yëpp ñaanal leen yàlla defaral leen seen zaahir ak seen baatin ak mbokk yi nga xam ni ñu ngi ci groupe bi yëpp di encourager liggéey bi rawatina suñu magu bopp soxna Mariam Sakho ngeen ko xam ci caan tabarakallahu jot nañ ñaan yi neex nañu lool ba mu ëpp yàlla nañ ko bokk ñun waa groupe bi yëpp seddoo bi xurmati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. mu mel ni démb ñu ngi doon waxtaane xaaji attey sharia ñu tuddoon waajib, tuddoon mandub, tuddoon xaraam, tuddoon makruh, tuddoon mubaax. ñu digoon leen ni danañu waxtaane bu nekk ci juróom yile cik faram fàcce. tey nag ñu bëgg a waxtaan ak yéen ci waajib. waajib ci luga mooy firi as-saaqitu wal laazimu. yàlla ne na fa ida wajabat junubuha ay saqatat wa lazima makaanaha. su dara waddee ba pare sax fa loolu la arab di tuddee waajib. bu dee ci al istilaax al-shar'i huwa ma amara ash-shaari'u bihi ala wajhi al-ilzaam, mooy lu sharia wala ash-shaari'u ki yàlla digle ci anamuk waral, ci anamuk taqooloo. bu ñu ne lu ñu digle ci anamuk war, ñu ngi ciy jëlee ñaari ponk mooy am ci mbir mi pour mu nekk waajib. bu njëkk bi mooy al amru bil fi'li, digale jëf, ndigal jog na ne nañ jëf dara. ñaareel ba al ilzaamu bi waral jëfee ndigal ga. mën nañ laa digal waaye ñu digal la ba pare ne la ndigal li nag lu ñu war a jëfee la, mooy tax mu nekk waajib. bu ñu waxee ñaari ponk yooyu, yeneen xaaj yépp dafay génn. xaraam ak makruh génn nañu. lu tax? ñoom duñ luñ digle ñu def ko, lu ñuy bàyyi la, maanaam yu ñuy bàyyi la. xaraam dañ koy bàyyi, deesu ko def. makruh des koy bàyyi, deesu ko def. bu dee mandóob nag même su dee luñ digle nga def ko la, duwul ci anam ak waral.
mu baax nag mooy loo xam ne digaluñ la nga def ko terewuñ la nga ba ko bu la neexee def bu la neexee ba ñu waxoon ne xatteb waajib mooy loo xam ne soo ko defee ñu fay la yiw soo ko bàyyee xeeyoo mbugal waaye ñu yokk ci nag boo ko defee imtisaalan yusaabu faailuhu imtisaalan maanaam boo ko defee ngir temm mooy ngir ne yàlla ma sant ma def ko xam nga kii jóg ñuy julli tisbaar mu bokk ci kabar rukkoo sujjóot yépp mu def ko ba julli ga jeex waaye yéene wut ko woon a def ngir ne jaamu yàlla la ngir ne yàlla ko sant kooku julli wut moo tax duñ ko ca fay moo tax baatu imtisaalam bi am solo léegi nag waajib am na ay xaaj évidemment waajib buñ ko waxee mooy lu war nag dinañ ko tuddee farata ci usuli yoon yi dinañ ko tuddee yeneen i tur bu la neexee nga ne fard bu la neexee nga ne waajib waaye nañ utiliser baatu waajib ci istilaaxul jumhur évidemment parce que al ahnaaf am nañu beneen waaye ñu ngi ci jumhur wax waajib bi ictibaari daatihi yanqasimu ila qismayn waaw lu war ci jëmmi boppam ñaari xaaj la lu war loo xam ne moom rekk nga mën a def mënoo def leneen moom ci jëmmi boppam moo war ñu def ko mënee su ko remplacer ak leneen mooy waajib muayyan mooy lu war lu ñu ràññale lu mel ni julli dara mënu ko remplacer lu dul julli ga ci boppam lu mel ni koor dara mënu ko remplacer lu dul koor moom koor lañ wax nga def ko joxuñ la choix ci koor wala leneen ak waajib mubham mooy ñaareelu xaaju waajib bi ictibaari daatihi waajib mubham mooy waajib buñ lëmal lu war te lëm mooy waajib gayru muayyanin lu ñu waral waaye ràññalewuñu mooy lan mooy ki nga xam ne kafaara daf koo war kafaara ga waajib la waaye ya muy mën a def ngir kafaara yu mu mën a tànn benn ci yooya la masalan kii dafa waat ne wallahi bu subaa danaa def nangam suba jot defut la mu waatoon dañ koy wax ne ko da ngay kafaara buy kafaara am na choix def benn ci ñetti yii mooy goreel jaam moom xamatut waaw amatul fi mu amit reconnaître uñ ko alhamdulilah jaam amatut bu dee ca Saalum nag ñi ñuy wax ngàllo ga fañ leen di tooñ rek waaye yàlla rek tabaraka wa taala moom lañ nekk di jaam ñeel ko ngàllo yàlla rek ko xelloo keneen ku dul yàlla doo jaam ci kanamam mën ngaa goreel jaam ci jamono bi jaam di am ñaareel ba leel fukki miskiin ñetteel ba xodd leen kon lii mooy waajib mubham mooy waajib farata boo xam ne ràññalewuñu ko benn ci ñett yi boo ci def rek def nga farata yàlla mu ne laa yuaxidukum allahu billaghwi fi aymaanikum walakin yuaxidukum bima aqadtumu laymaana fa kafaaratuhu it'aamu 10 masaakin min awsati ma tut'imuuna ahliikum aw kiswatuhum aw tahriiru raqaba naka noonu tamit koo xam ne dangaa def ci yi ñu tere ci xarmal ku aj yiñ ko ne bu mu ko def wala kuy umra nga def ca yoo xam ne dafay waraluk pay fa man kaana minkum maridan aw bihi adan min rasihi fa fidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusukin am nga choix ci koor wala sadaqa wala gàtt
kon waajib mubham a ngi noonu wax nañ ne kon ñaari xeetu waajib bi itibaari daatihi waajib ci jëmm boppam ñaari xeeti waajiba am mooy waajib muayyan ak waajib mubham waajib bu ñu ràññee bu ñu ràññale ak waajib bu ñu ràññale hut waaye buñ seetee waajib bi itibaari faa'ilihi yow miy def waajib bi nag ñaari xaaj moo am mooy waajib ayniyun ak waajib kifaa'iyun waajib boo xam ne yow rekk yaa ko mën a def keneen mënu la ko defal ak waajib boo xam ne bu ko keneen defee mu wàcc la waajib bi nga xam ne yow dong yaa ko mën a def keneen mënu la ko defal mooy julli juróom kenn mënu laa jullil tisbaar ba tàkkusaan yow rekk yaa ko mën a defal sa bopp waajib bi nga xam ne keneen mënu la ko defal weeru koor kenn mënu la ko xoor yow rekk yaa ko mën a xooral sa bopp bu jullit yépp wooroon yow wooroo du tax woor wàcc la bu jullit yépp julli woon yow julli woo du tax julli wàcc la waaye am na waajib boo xam ne nag bu ko yenn ci jullit yi defee mu wàcc la yow donte defoo ko maanaam waajib la boo xam ne xeetu yépp lañ ko teg lu mel ni sang ak jullee ak rob néew sang néew walla sang ko walla jullee ko walla rob ko yii nii ñépp la war fu néew dee ci àdduna ña ko xam ci jullit ya mën koo taxawee ñoom ñépp la war ju taxawee ko suñ ko bàyyee ñoom ñéppay am bàkkaar waaye su ko ñenn taxawee ca ña ko xam mu wàcc ña ca des loolu it nag lépp loo xam ne xeet wi dañ koo soxla économiquement walla naka la tuddati socialement dañ koo soxla walla intellectuellement dañ koo soxla loolu it xeet wi yépp lay war gis nga yu mel ni wàllu mbay ak wàllu ñaw ak wàllu yooyu nga xam ne xeet wi dañ koo soxla ndax buñ ñawut kenn du sol yére buñ bayut kenn du dund moo tax ñiy bay ñoom ñooy taxawee farata boobule lépp loo xam ne de xeet wi dañ koo soxla xeet wi yépp la war maanaam nécessité la xeet wi yépp la war su ko ñenn ñi taxawee mu wàcc ñi ci des looloy waajib kifaa'i kon jàng nañ waajib bi nisbati bi itibaari zaatihi jàng waajib bi itibaari faa'ilihi léegi nag waajib bi itibaari adaa'ihi waajib tamit ci bu ñu xalamee jooxe ga dafay séddali ko moom it ci ñaari xaaj waajib boo xam ne dañ koo war a joxe ci waxtu ak waajib boo xam ne amut waxtu waajib wi ñu war a joxe ci waxtu mooy waajib bi nga xam ne sharia daf koo wutal waxtu wuñ xam ni ki julli tisbaar dafa am heure takkusaan dafa am heure timis noonu gee noonu suba noonu inna salaata kaanat ala almuminina kitaaban mawquuta waajib bi nga xam ne nag amul waxtu mooy sharia limité wut waxtu ràññee ko wuñ ko war a def lu mel ni koo xam ne dafa nidir ne dana saraxe téeméeri junni duñ ko wax ne ko tey nga koy def walla suba nga koy def war na ko saa yu ko defee def na ko wàcc na mooy amut waxtu wuñ ko war a def walla koo xam ne kafaara daf koo war duñ ko wax ne ko tey ngay joxe fukki yére yi ngay solal miskin yi walla tey nga leen di dundal mooy seet kañ la ko mën mooy sharia waxtu la defalul waxtu wu ñu ràññee waajib boobule kon am na waajib boo xam ne fa am waxtu ak waajib boo xam ne xamut waxtu waajib bi nga xam ne it dañ koo waxtul mooy dafa am waxtu ñaari xaaj la mooy boo xam ne waxtu wi dafa xat ak boo xam ne waxtu wi dafa yaatu alwaajibu almuaqatu yanqasimu ila qismayni muwassaun wa mudayaqun waajib boo xam ne waxtu wi fa yaatu ak waajib boo xam ne waxtu wi fa xat waajib bi nga xam ne waxtum dafa yaatu mooy waajib bi nga xam ne mën nga koo joxe ca waxtu wa
jooxe def ci it weneen xeetu jaamu yàlla ci xeetu maanaam weneen jaamu yàlla woo xam ne ci xeetu waajib boobu la, c'est-à-dire waxtu wi mën nga cee def li la ci war ba pare lu bokk lu mel ni li la ca war ca biir waxtu wa. ana luy loolu? julli juróom. xam nga mën ngaa julli tisbaar ci waxtoom ba pare julliyaat ci rakka yu toll ni tisbaar ci biir waxtu wa te waxtu tisbaar du jeex, kon waxtu waajib la bu waxtoom yaatu. naka noonu xeetu julli juróom yi bu ca nekk, julli juróom yépp mën nga caa julli juróom nga, maanaam ñeenti rakka la bu dee tisbaar tàkkusaan gee, mën nga caa julli ñeenti rakka yi tisbaar julli ci sax lu ëpp loola te waxtu wa du jeex ci rakka. naka noonu suba gi nga xam ne ñaari rakka la, timis gi nga xam ne ñetti rakka la. waxtu fajar mu ngi commencé bi fajar xare di jeex bi jant bi di fenk, diggante boobu ñaata rakka nga ci mën a julli? bari na. mooy waxtu wi daal gën naa gudd ci la nga ca soxlaa def, gën naa gudd la nga ca soxlaa def. waxtu wi nga xam ne nag waajib bi nga xam ne nag waxtoom dañ koo xatal mooy alwaajibu alladi laa yasau illa al ibadata zaataha. waxtu wi nga xam ne jëmmi jaamu yàlla gi kottu nga ca mën a def ci xeetu jaamu yàlla googule. nag lu mel ni xoor weeru koor. weeru koor mënoo caa xoor lu dut weeru koor, ndax weer wi yépp jamono jiñ ciy woor mooy bu fajar xare ba timis di jot, te loola woor weeru koor kot ta ca xaj, geneen jaamu yàllaay koor xajut ca. bu dee tisbaar nag geneen jaamu yàllaay julli xaj na ca. génn nañ foofu. ñeenteelu xeetu waajib mooy alwaajibu bi itibaari taqdirihi. waajib ci xalamuk nattaleem moom it yanqasimu ila qismayni, waajib muqaddar wa waajib gayru muqaddarin ay gayru muhaddadin. maanaam ci wàllu limite dafa am waajib boo xam ne dañoo limité limba, ak waajib boo xam ne limité wuñu limba. lu mel ni julli, limu rakka yi dañ leen a limité. tisbaar ci ku tukkiwut ñeent lay doon, tàkkusaan ñeent, timis ñett, gee ñeent, suba ñaar. dañ leen a limité. mënoo def lu ëpp, mënoo def lu wàññi. boo tayee def lu ëpp mu yàqu, boo tayee def lu manqué mu yàqu. soo tayee wut nga sos, maanaam nga yokk la ca manqué wala nga sujjóotal la nga yokk. ak waajib boo xam ne nag limité wuñu nombre ba. ana luy loolu? lu mel ni dépense bi nga war a jox sa jabar, charia waxut la ne 2 téeméer la war a doon par jour wala 3 téeméer. dañuy xool lan moo jaadu loo xam ne mën naa dundal njaboot gi nga joxe ko dépense. su fekkee mën nga lu ëpp loolu bu la neexee nga def ko. su fekkee amuloo it nga joxe li nga am kem talaayu sa kàttan, li yàlla di wax ne wa man qudira alayhi rizqu falyunfiq mimma ataahu llah. waaw wala rafetal jëm ci nit ñi amut limite. jotaay bu nekk ak rafetal ga ca yelloo rek ngay def. wa qulu linnaasi xusnan, waxuñu la bés bu set demal ci diw wax ko fukki yoon wax ju rafet, limité wuñ ko. saa yooyu wax rek na nekk ne wax ja baax lay doon ak lu rafet. wala baaxee way jur, waxuñ ne bés bu nekk 2 yoon nga ko war a defal li wala 3 yoon. yaay seet la nga xam ne moom nga mën, kem talaayal la nga mën nga def ko. te mu dëppoog ni ko sharia bëggee. kon waajib bi itibaari taqdirihi dafa am waajib muqaddar ak waajib gayru muqaddar.
kon ñeenti xeetu waajib a ngi ni mbokk yi. waajib boo xam ne waajib bu ñu ràññale la ak waajib bu ñu lëmal. ñaareel ba mooy waajib boo xam ne waajib jëmm la, waajibu jëmm la, yow ci sa jëmmi bopp la war, ak waajib boo xam ne waajib kifaayi la, bu ko ñenn defee mu wàcc ñi ci des. ñetteel ba waajib bi itibaari adaihi, muy waajib boo xam ne dafa am waxtu ak waajib boo xam ne amut waxtu. waajib bi nga xam ne dafa am waxtu it dafa am bu waxtu wa yaatu, am bu waxtu wa xat. waajib bi itibaari taqdirihi mooy waajib boo xam ne dafa am limite ci lim, ak waajib boo xam ne limité wuñ ko, waajib gayru muhaddad. tabaarakallahu, dafa mel ni waaw am na 20 minutes, dañu bëggoon rek indi ay masail yu aju ci waajib soog a tëj, waaye waxtu wi dafay gudd lool te bëgguñoo guddal, defee ñu leb ko ba suba ñu indi masail tataallaqu bil waajibi. parce que bu ñu naan dafa am bu yaatoog bu xat mooy wane ne am na lu sharia di teg ci ndodd mukallaf bi ci bu bàyyee lu yaatu bam xat, walla ci bu bàyyee lu xat defut ca lam ca war a def, walla ca biir lu yaatu ba sax mën naa am mu xat. ci misaal rek ñu tëjee ko, mooy koo xam ne dafa dee te julliwut tisbaar ci njëlbeenu waxtu wa, ndax dañuy jàpp ne ku mooy yàlla la? tisbaar yaatu na di, waaye moom julliwut ci njëlbeenu waxtu wa, balaa waxtu wa di jeex mu dee, ndax moom dafa am bàkkaar? ñu ne ça dépend. su fekkee ne yéene woon na ko julli balaa waxtu wi di jeex, bu dee ca diggante ba mooyut yàlla, ndax yéene woon na ko. ñu ne waaw, su fekkee ne yéene woon na ko te xam ne mënta nekk, ñu ne kooku yéenewut. lan mooy xam ne mënta nekk? mooy su fekkee dañ koo war a rey bu 3 heures jotee, dafa def crime boo xam ne dafa am li ngeen di tuddee capital penalty, mooy peine de mort. justice ne diw 3 heures lañ ko war a faat, mu naan damay bàyyi balaañ maa faat, xam naa mën na waaw, mu toog ba 3 heures giñ ko war a faat julliwut ko, ñu rey ko, donte waxtu wi jeexagul, dafay am bàkkaar, parce que xamoon na ne bu 3 heures jotee dañ koy faat. yàlla musal ñu ci peine de mort, musal leen ci, wala ñu defaral suñu zaahir, wala ñu defaral suñu baatin. loolu benn la ci masail tataallaq bil waajibi. ñu ngi teg suñu loxo foofu ba subaak jàmm, di ñaan suñu borom boole ñu defal dégg, defal ñu topp, defaral ñu suñu zaahir, defaral ñu suñu baatin, bi barakati mawlana wa habibina sayidina rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. hada wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi dégg sunu kàddu, lii xew at mu jot muy xew-xewu l'islam, moom lañ leen di fàttalil, muy annuel dinner fundraising bu mag boobu nga xam ne mu ngay xewee ci Staten Island ci taxawaayu ICFA. buñ ko waxee nag sunu xel yëpp def ci imam Muntaqa Sakho, borom xam-xam bu mag bi nga xam ne tey mooy jàngal ndaw ñi di jàngal mag gi, ki miin Makka ak Medinatul Munawwara. nee naa la imam Muntaqa Sakho mooy éviter mbokki jullit yëpp ci Staten Island ci jumaa ju mag jooju nga xam ni mooy masjid al muhajirin wal ansar. nee naa la mu nga nekk ca 740 Delafield Avenue ca Staten Island. nee naa la masjid bu mag boobu imam Muntaqa Sakho ku ne xam ko ci l'islam, moo tax béréb ba dem nañ ba bëgg nag building bu bees tàq boo xam ne nii bu ñu moom la ngir l'islam bi. mbokk yi diine boobu ñuy wootee muy diine fundraising, nee naa la ñëwal joxe sa alal, waaye ñu servi la nag nga lekk, mën a déglu sa diine, waaye jël la nga am def ko ci yoon yàlla. imam Muntaqa Sakho bis ba agsi na. kañ lay doon? yemook samedi décembre 23 2023. mbokk yi nag heure ba day teel a tàmbali,
ban heure lay doon 5 heures bëgg na ñëpp teew ca béréb ba ndax su ko defee la ñu fay dajale ñu mën koo dajale daal di mën a teel a delluwaat nag ndax ku ne xam ne ne Staten Island lay xewee kon mbokk yi lu ci waay am te bëgg ko cee def te sori jëlal numéro zel bi ma lay jox 347 265 7703 loolu mooy numéro zel bi 347 265 7703 mbokk yi nee naa la bëgg nañ building boo xam ne nii tey képp koo xam ne nii tey ñëw nga wala nga bëgg a jàng sa lislaam da nga mën a ñëw ci béréb boobu moo tax ñuy woote fundraising boobu kon mbokk yi jël leen ngeen gaaw ñëw def seen alal ci yoonu yàlla Imam Muntaqa Sakho woote na ci taxawaayu ndimbalu ICFA kon nag mbokk yi bu ko kenn tardé bis baa ngi noonu woo nañ leen ci te yaakaar naa képp kuy këru diine te nekk ci 50 états yi rawatina ci biir Amérique rawatina New York City ñu ngi woo ñëpp nag rawatina consulat yi ak association bépp organisation bu nekk ci dëkk bi bul tardé bis boobu le 23 décembre fii ci Staten Island